كرة في الوجه ده حتى يكون يخد من سكر لابس تفهم بروبلم بروبلم ينهو باريد سيكوتي يب سيمانك مانك جنبي سيمانك مانك لسانس دي بيس يخد من تي سنبوك جندر يوالنا يكو عم تجوتو قلقو تي والو جنو ياك بي تي والو اجيني يخد من دوخل مباح من باتو دي بيس يخد من تيتم دانيو نيك روبو بيولوجيك جن ابو فن كون سو بري ميسو توغي خا من سكر لابس da fam ay problème mu and ak miss la peste dem waxtan ci ak acteur yi ru deflu diko rafetlu deug na wax nak neena dañu dajale tout acteur ñu waxtane nap gi mais dafa jot ndax nap gi tay gi lolu mom la régler situation nap gi parce que nap gi lepp ay problème la problème yoy nak lima waxon ci ben réunion rek kenn ku ñaan sa morom yow la lolu la li war li xaar bo mu joxe mo xere moy kenn ku na ci ñu wo secteur bu ñu fa nek ñu wax leen li bu ko defé ndap gi dina jëm ci kërëm li bu ko defé da yaq ndap gi su ko defé waxtan ci bu d'accord état jël ay dispositions jël ay dispositions yu ferme yo xamné ni tay ku ñëwëtt ci gëj gi bëgg ndap la pinu bon wala bëgg yaq wala nga bëgg doxal doxal moom dafa yaq état né dëtt li li baaxu ni ni lay d'accord mu nek ay dispositions yo xamné yu ferme lay nek ndax tay won jogé na fi dem ba Maroc mais Maroc bu agé marocain di jël ay dispositions sen geej amna mois yo xamné dafa ndop amna façon mbal yo xamné dafa mbal amna façon ndop yo xamné dafa ndop loolu nak bu amé Sénégal yakatané geej gi dana régler mais geej gi tay li ngi ko yenn dafa ko atout ci façon ndop bu amna fi kon organisation bi dafa dess loolu mo wal nak kenn koy jiñ sa morom na ya yak geej gi mais kon ko né ku nek nénañu borom batay nénañu ñom ya yak borom filal tourney ne ñu yaq borom baawu sel ne ñu yaq kenn ku ne sa borom ya yaq kon nak ñoñu xamé kenn ku nga ju sa borom te ciow li gis nañ ne pendant 4 ans ni ngi sandi ay xéer ni ngi réent ni ngi sagaat ni ngi waxantul lu te gis nañ ne loolu da la lu parce que lo def ñentat amu solution kon li tax wara ma am solution moy fexé ñu tok nak waxtan danaka kulo be ngoro be ngaayo bi jëru ko li jër suñu tolla mo ñun ñepp secteur bu ne ñafa nek muy marier muy mol muy sopp ko tu jël muy ku mën doon ñu bokk muy borom xam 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 ne ñu ko jang muy inspecteur de pêche deug ñoo xam ne loolu jang muy agir ci bir pêche ñun ñepp ñu dajol lool nak waxtaan xol lan lañ wara mëna def ba geej gi teggu ci aw yoon jall tam ñu dem ci yeen yi xam ne diwlo ñun te am jël ñoo ñu xol nan lañu def lu melni Maroc lu melni Mauritanie ñu dem waxtaan ak ñom ñu xol ñom nan lañu dem sam sir geej bu geej gi am jël parce que bo demé tay marché central poisson bi nga nek ni tay auto maral gay ba na fa 40 auto 30 auto auto yi bu jeex yeen dugal kon geej gu ko amna jeun kon lolu maral def ba am jeun ñun tay jaaduna jël fi ay mol jël fi ay marier jël fi ay temps ñu dem waxtaan ak gouvernement Maroc waxtaan nap ko di Maroc ba xamne ñom ñu def ci geej gi vraiment di am jeun bay jox jeun yeen rew yi rew yeb ndax ñom day jox jeun Sénégal day jox jeun Mali day jox jeun Côte d'Ivoire nonu xamne Marocain dañ ko def nak ba xam tay ji bu doon tay ji pour bi xamne mo la mal def bu doon ton ñom tay ji vraiment da na nek lo xamne ni da na yaq lu bari dal manam marocain su doonul won tay ji Sénégal dañ top duñ am lek duñ am nan to lol da fa nek lo xamne ni problème la kon problème yi ni bari war nañu mëna xol ñun acteur ak ñun état ñu xol waxtan ba jël lepp ko ci won ba tay jafé jafé ñu dugg mëna pa moy proposition mëna wax rek moy mom waxtan la laaj waxtan bu mag xamné ñu ñoo wa tek état bi tek inspecteur yi ingénieur yi xamné ñu jang na walu nepp ñepp ñu tok waxtan kenn ku la ci xol jafé jafé ñu dugg ndax mariya tay kenn ëpp ko jafé jafé tay bo néwé tefesu mbour amuñ jël lu mu auto ñu ñaar at ñoo garé nga dem dal auto ya garé nga ñew port auto ya garé nga dem tefes ko ak Sénégal auto ya garé amuñ jël mu ñep liggéey ñu mu am crise bu metti bo xamné ni tay amna mari yo xamné pour nga am dépense problème la té nonu mu dal ci mari do dal ci mool yi lu mel nonu amé nak dafa laaj waxtaan bu yaatu bo xamné ni dañu tëju tambal ko lay xamné lu baaxu lepp ni génné ko tek na lé état jël ay disposition yo xam parce que ji jël ab yoss yo mu xamné ni diko nopp dem mo xamné baaxu diko nopp diko indi ci marché yi kon lolu dafa am sanction ci mariage bu ko jënd ci am sanction ci mol bu ko fa indi yoy yeb ay disposition yo xamné état ko wara jël
pour geej gi mëna jaar yoon mais su état baye la ñu xoy def rek way tam def def yi mais depuis bobu légui ci def def yi dafa yok ndax tay ji président la ñu koy gërëm diko sant bu baax ci taxaway bobu mam parce que fexé na ba indi ay camion jox ko mariyé mais camion yi bu ndoko jël liggéey momu auto bo xamni ngay tok pour aider pour def finance fay ce problème la parce que auto bi limi liggéey bu wédé mënoci mu do def ay frem lolu moy def def bi wax rek parce que final mol bi bu amu jëm mo dal mariyé bax ci marché bi auto yi mënu ñu liggéey taw mariyé vraiment état soit mané état sax mais dama déssé dir soit nañ ci parce que ñu leen yob ay UG den def na mais ko xamni liggéey vraiment boko yob ci UG tam déssé question rek mais mariyé kenn ko la nga am muy néw muy bari ya nga dem diko yob ci banque pour bañ rek ko yob waye nak def def dal vraiment mom total mo am ci secteur bi lolou mu laaj tay film ministre dal vraiment moy niku bax la jambar la mais mu laaj dina taxaw ci dajé mom mom xamné mom le premier ministre waati ndal te mom déggu mu bañ koy mané dal rek fu wala nek la wala PC wala secteur bi fu nek dafa laaj waxtan mu dajalé moy bu ko defé dal dako jëf fekk wala mu def ko fo xamné ni bu defé dal tam jëf fa dem kaya dem bour dem comme le premier ministre ñu fenn fa ñu def waxtan ñom ba kenn ku ne xamné dal li mom bu ko defé moy ñu jëm ci kanam mais li su ko defu nak moy xamné li ñu lool la liñu lool nak amul ndëñ parce que loolu Sénégal yépp ñu lool appel bi ngay def wa appel mo def rek di wo premier ministre rek diko wax nako dal nim ko tambalé vraiment dal na xel gouvernement bu bess wi ni def bari wut 5 mois ci dess waye bëgg na 5 mois yoy vraiment ñu gëna gestu acteur de la paix rawatina mariyé ci jafé jafé yi xamni mo ñu dul xol situation wu geej gi xol situation wu jafé jafé yi xamni am nañ ko ak der xol jafé jafé yi xamni am nañ ko sur walu ak banque yi parce que jafé jafé yoy dafa tuñu ñoy Sénégal ta am nañ ay jafé jafé kon nak di wax dal ñaan yalla rek jëmono sans gouvernement bi gëna gorgorlu gëna jappal acteur yi ñu gëna waxtaan parce que pétrole baangi ñu te pétrole ku ne xam ak geej amuñu te yépp ay problème yo xamni ñu ngi ñew ci kërëm kon war nañ waxtaan ni pétrole bi ak geej gi yépp ay waxtaan la mbëk maangi fi xalé yaangi ni di dugg ci gëgël yi tay da ngay dem amna ab problème mo li mo won dama amatu capitaine bu dem yobbu sen gal geej loolu lepp nek ay problème yo xamni ni vraiment état au Sénégal la ci wara taxaw bo xamné ni jafé jafé dara gëna wañu ko jërëjëf.